d'accord yow nga nekkoon ci biir salle bi gannaaw nag bi nga xamante ni information yi génn na ñëpp daal di génn ne ki nga xamante ni moo di Fallou Fall daal dinañu koy may li nga xam ne moo di liberté provisoire yow lan nga ñu mën a jox ci ay information ci li nga xam ne moom moo fa xewoon kam koy ba foofu nga nekkoon. waaw ñu ngi leen di fay bu baax di ñu ngi woon ci biir salle bi pour suivre li nga xamante ni moom moo nekkoon procès en appel bu Fallou Fall bi loolu amee nag juge yi déglu nañ partie yëpp mu li ko mel ni bu Fallou ak ki nga xamante ni moom mooy tantam déglu aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy témoin mais li ci tuppee mooy que ni dañu juge bi dafa gis ni Fallou li ñu koy toppee amuñu ci benn preuve bu palpable boo xamante ni moom lañ mën a teg pour wax ni kii nii li ñu koy jiiñ moom moo ko def kon foofu dañ fay constater li nga xamante ni moom la ñuy wax absence de preuve bi ci topp mooy que ni dugaloon nañ li nga xamante muy Fallou mais dafa am élément yu manquant yoo xamante ni ci dossier Fallou moom moo tax ñu rejeté ko. liberté provisoire bi dañ ko rejeté. voilà liberté provisoire bi dañ ko rejeté ki nga xamante ni moom mooy avocat général bi moom tamit dafa demandé à ce que ñu relâché kii nga xamante ni moom mooy Fallou Fall pur et simple parce que liñ koy toppee ni amul benn preuve bu ko mën a justifier te li nga xamante ni moom mooy cas viol bu amee dañ ci soxla li nga xamante ni moom mooy ay preuve bu loolu weesoo témoins yi nga xamante ni aussi ñoom ñoo fa nekkoon li ñu wax nekkul loo xamante ni dañ ko fekke mais dañuy wax ni diw moo ma nettali te nettali boobu noonu nekkul loo xamante ni preuve la kon Fallou Fall dañuy mën a wax ni tey jugement bi leneen lu bees liñ ci jàngee mooy que ni bi mu commencé ba fi mu yem benn affaire lañ ci constaté mooy que ni manque de preuve te preuve bu amul kon loolu nga xamante ni moom lañ koy jiiñee mënuñoo wax ni moom moo ko def loolu moo waral que président bi ne juge bi ne le 27 août incha allah moom lay délibéré li nga ñi nga xamante ni tey ñu ngi yembal am yaakaar que ne Fallou 21h dina ñëw seen kër liñ ci mën a wax mooy que ne liberté provisoire boobu nangulooguñ ko. non liberté provisoire bi nanguwuñ ko parce que dafa am ay éléments manquants léegi li gën a wóor mooy que ni nañu ñaanal Fallou le 27 bii di ñëw incha allah ñu bàyyi ko relax pur et simple mu delluwaat si njabootam. mais xale bi mu ngi toujours ak virginité am. xale bi waaw ci li ñuy wax si biir salle bi moo ngi toujours ak virginité am mu ngi toujours ak virginité am boobu tamit ci loolu xale kii avocat yi demandé nañu question à ce que xale bi bi ñuy wax ni Fallou moom moo ko violé boobu mi ngi amoon 5 ans xale bu am 5 ans kon conscient wul woon ba heure bii nii nan la mënee continuer waat di tenir li nga xamante ni les mêmes propos la muy loo ko wax mu ne Fallou moom moo jël loxo mu dugal ko sama awra wala moom moo jël socc mu dugal ko sama awra moom ci loolu rek la persisté di ko wax. ci yéen ci li ngeen jàngat ci biir wax ji si biir mooy xale bi dañ ko préparé avant. ñi ci salle bi loolu lañ wax waaw ñi ci salle bi ak ñi koy dégg loolu lañ wax waaw. xam ne moo di tantay Fallou naka la ñëwee ak bi mu ñëwee bi mu jàkkaarloog gis bi lan la wax exactement ndax moom moo fekkee wala moom moo gis. alors moom tamit laaj nañ ko mais moom ba tey mënul wax ni moom moo fekkee dafa wax ni rek sama doom moo ma ko wax ba ci yàgg mu ne su ma koy sang su ma laalee kanamam daanaan dama koo gaañ ki nga xamante ni aussi moom mooy papaay Fallou moom tamit juge bi laaj na ko ne ko ndax kii li muy jiiñ sa doom yow fekke nga ko wala nga gis ko moom mu ne moom mësu koo fekke mësu koo gis jabaram moom moo ko nettali li ko jabaram nettali si loolu la sukkandiku voilà déedéet moom amul benn preuve tante ji tamit amul benn preuve. mais ci preuve yooyu moom aussi ki nga xamante ni moo di papa ji dégg naa Fallou def ko ne bu fekkente ne viol bi njëkku leen ko jiiñ ki nga xam ne moo di sama rakk ñu wut kaamir daal di waat mais moom dafa daal di bañ lu ni mel. waaw dafa daal di bañ lu ni mel ne moom mësul yëg wala mu dégg fa nga xamante ni jiiñee nañ fa ki nga xamante ni moom mooy Baye Zall di rakku Fallou moom jiiñ nañ ko li nga xamante ni moom mooy viol bi moom daal dafa jàpp rek ne Fallou lañ ko jiiñoon Fallou lañ yóbbu woon ci fële na la ci chef de quartier bi mais Fallou wax ko ne ko yaa ma jur bu dee li may wax ni amul nañ teg kaamil ñu waat mais juge bi tamit bëggul woon xuuse ci biir foofu noonu ndax bu dul dara papaam la kon bëggul moom ak Fallou ñu am benn confrontation bi. alors maa leen di remercier bu baax a baax voilà yéen